أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وهو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk jullit yépp di la ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu sunu jaamu yàlla bépp rëcc rëcc yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko su ko defee rek ñu xam ne koor moom examen rek la comme ki nga xamante ne moo ngi si classe d'examen am na ñoo xam ne dañuy génnee d'office am ñuy génnee oral am ñoo xam ne da leen répété sax kon nit ki ne dafa war a góorgóorlu moom bii génne si koor gi mu génneex takk walla waaw mooy d'office mu génneex moom parce que moom loolu la yàlla subhanahu wa taala soxla soo génnee rek da ngay mën a doon beneen nit su ko defee rek ñu ñëw tey incha allah bugg a ñëw li nga xamante ne mooy yàq koor al mufsidaati sawm mbir yi nga xamante ne mooy yàq koor incha allah ci leen bëgg a ñëw si njëkk mooy lan mooy ridda mooy nit ki nekk jullit ba pare jékki-jékki tubbi dem nekki leneen kooku bu dee moo ngi si weeru koor gi yàqu na comme dafa or ba ngoon mu jékki-jékki tubbi dem nekki leneen kooku kooram yàqu na beneen bi mooy lan aljimaau fi naharil ramadan mooy sëy si bëccëgu weeru koor képp koo xamante ne sëy na si bëccëgu weeru koor kooku moom kooram du yàqu yem si waaye dafay kafaara waaw dinañ ñëw rek la mooy kafaara parce que bëccëgu weeru koor kenn waru si sëy waaye nag guddi gi nag yàlla subhanahu wa taala moo ko daganal après dinañ si ñëw incha allah mu ne aljimaau fi nahari ramadan mooy jote si bëccëgu weeru koor ñu jëlee si xadis bi an abi hurayrata radiallahu taala anhu dafa am benn waay waxuñu tur bi nag ab saxaaba la mu jéggi-jee rek ñëw si yéen sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee mu ne ko halaktu alkuna ya rasulallah yéen sallallahu alayhi wa sallam ne ko maa ahlakaka la moo la alkuloo parce que dafa jote woon ak soxnam si bëccëgu weeru koor mu jéggi-jee rek tiit daw si yent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne baynama nahnu julusun inda nabiyya sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñoom diggante biñ toogee si jotaayu yont yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam is jaahu rajulun fa qaala am benn waay bu dikk rek ñëw wax ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam xalaktu alkuna qaala yon salaatam ne ka maa ahlakaka la moo la alkuloo fa qaala mu daal di wax ne waqaatu ala imraati dama dikkee sama soxna si bëccëgu weeru koor ba pare wa ana saa imun sa boobu mooy fekk man maa ngi oor am na beneen riwaaya mu ne asabtu ahli fi ramadan fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nga hal tajidu raqabatan tuqiquha mu ne nga ndax am na ab jaam na daal di koy goreel parce que dafa am affaire bi dafa toftaloo nag li njëkk a laaj mooy lan kii nga xamante ne dafa jote soxnam bëccëgu weeru koor jour boobu kooram yàqu na sa bu koy fay lii ngay fayee da ngay fay ba pare goreel jaam bu dee amoo jaam nag bi mu ko nekkee ndax am na jaam dafa nekk xaala laa mu nekk awma jaam xaala mu nekk hal tastatiu an tasuuma sahrayni mutataabiayni mu ne ko ndax mën na oor ñaari weer yu tegloo xaala waa ji nekk laa déedéet xaala mu nekk hal tajidu it'aamal 60 miskin
mu ne ko ndax mën na layal 60 miskin qaala mu ne ko laa mu ne ko déedéet qaala fa makasa nabiya sallallahu alayhi wa sallam waa ji yon sallallahu alayhi wa sallam daal di koy bàyyi noonu rek mu daal di toog waaye nag yon sallallahu alayhi wa sallam jéggi jël dem indi benn liwu tàndarma mu ngi indee nag mu daal di koy jox waa ji bi mu ko joxee mu ne ko xuz haada fa tasaddaqa biha na daal di koy saraxe fa xaala rajulu waa ji ne ko ala afqari minni mu ne ndax am na fii ku ma gën a doon miskin ku ma gën a doon faxiir fii xam na waa ji moom dafa doy waar mu ne ko ndax am na ku ma gën a doon faxiir fii si mbooloo bi yan sallallahu alayhi wasallam fa daxaka yan sallallahu alayhi wasallam daal di ree fa daxaka rasulullah sallallahu alayhi wasallam xatta bata an yaabuhu yan sallallahu alayhi wasallam daal di ree ba ciinam yi di feeñ summa mu ne ko xaala mu daal di ko wax nenka at imhu ahlaka mu ne demal la layal ko sa waa kër kon ki nga xamante ne jote nax soxnam bëju ko weeru koor lii njëkk mooy lan lii nag boroom xam-xam yépp ci dëppoo mooy dafay goreel jaam mu ne bu dee amoo jaam nag mu ne su boobaa na nga oor ñaari weer yu tegloo ñaari weer nag mënoo doo si dog benn weer doo si dog benn jour ñaari weer yu tegloo ne la am droit or bu dee mënoo ko nag mu nekk mu layal 60 miskin beneen bi mooy moo tax waaye nag guddi koor rek boobu yàlla subhanahu wa taala moo ko daganal yàlla moo ne uhilla lakum leylata siyaama rafasa ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna moo tax foofu moom yàlla subhanahu wa taala moo daganal guddi koor waaye nag bëccëgu koor dañuy tere nit sëy si waaye guddi nag mën na si sëy loolu si yàlla subhanahu wa taala wax beneen bi mooy ban mooy al aklu wa sarbu amdan nit ki lekk wala mu naan ba pare mu tey ko kooku kooram yàqu na su koor gi jeexee dafay fay jour boobu mu woor su koor gi jeexee dafay fay waaye nag wax ñu ne dafay kafaara waaye kooku bu dee moo ko tey ñu ne dafay fay waaye bu dee teyu ko nag comme ne jékki-jékki rek fàtte ne da nga or ñu jox la ataaya wala jox la leneen lan naan rek sa xel jékki-jékki dem ne man de dama or mu ne si sens bu dee yaa ngi lekk yàbbi li ngay lekk bu dee yaa ngi naan arrêté li ngay naan nga daal di xam ne na continuer sa koor ñu ne doo ko fay parce que yonent sallallahu alayhi wasallam moo ne man nasiya wa huwa saa'imun fa akala aw sariba fal yutimma sawmahu fa innama at'amahu llah mu ne képp koo xamante ne fàtte na mu daal di wa huwa saa'imun su fekkee ne moom moo ngi or mu daal di lekk wala mu naan yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne fal yatimma sawmahu mu ne na nga yeggali sa koor parce que yàlla moo la lekkaloo yàlla moo la naan moo la lekkaloo su boobaa doo ko fay mu ne nag inzaalul maniyu bi ixtiyaar yi koo xamante ne dafa génnee maniyu si bëccëgu weeru koor mu ne koo kooram day yàqu bu dee nag si nelaw la dikkee boobu da ngay yeewu sangu set rek waaye bu dee nag yow yaa xool yaa ko sabablu yaay xool yaay am looy seetaan ba man yu génne si yow wala nekk di foo ba am lu génne si yow su boobaa koor gi day yàqu dalilam bi mooy fi xadiisil qudsiyu fi saami mu ne yadaa ta'amuhu wa sarabuhu wa sahawatahu min ajli yan sallallahu alayhi wasallam moo ne yàlla moo ñu tere ñu lekk wala ñu naan wala ñu bànneexu parce que lu tax si bëccëgu weeru ko da lay tere na lekk wala na naan wala na bànneexu beneen bi mooy ban mooy maa huwa fil hukmil aklil wal sharbi mu ne
lan mooy attee ka nga xamante ne mooy xarañe lekk wala naan ki nga xamante ne dafa feebar ñu war ko perfusionné ndax kooku moom dafa war a kooram day yàqu wala du yàqu wala ki nga xamante ne dafa maye deret si weeru koor ndax kooku kooram day yàqu wala du yàqu wala ki nga xam ne da nga ko maye deret ndax kooku kooram day yàqu wala du yàqu ak ki nga xamante ne da nga ko pikiir tamit ndax kooku kooram day yàqu wala du yàqu mu ne ki nga xamante ne dafa maye deret kooku kooram du yàqu soo mayee deret sa koor du yàqu waaye nag bu dee la may deret sa koor yàqu la bu dee tamit da nga feebar ñu jël ay biteel sampal la ko biteel boobu bu dee nag sabab bi mooy lan dalay yokk vitamine wala comme mënoo lekk ñu am lu ñu si def ay produits yu ñu si def pour mën la may kàttan pour na mën a comme mënoo lekk mu jox la kàttan si yow boobaa koor gi day yàqu bu dee nag pikiir la nag bu dee pikiir boo xamante ne àndul wax dara pikiir rek la rek boobu koor bi yàquwul mu ne ata qayyul amdi koo xamante ne moom dafa wàccu sa bi muy wàccu moo ko tey comme xelam di teey mu jël loxoom dóor ko si biir wàccu kooku kooram yàqu na waaye nag bu dee teyoo ko nag sa koor yàquwul sabab bi mooy na yow na mu doon sa sabab rek yow na tooba si yaay sa xel li tey na fexe ba wàccu génn boobaa koor gi yàqu na waaye bu dee nag dafa jégijee rek dikkal la boobaa koor gi yàquwul moo tax ata qayyul amdi qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man zaraahu alqayyu wa huwa saaimun fa laysa alayhi qada yan salaa sallam mu ne képp koo xamante ne wàccu la sa moom fekke ne moo ngi oor mu ne kooku du fay waaye nag wa man istaqaa fal yaqdi mu ne bu dee nag yàq sabab nag su boobaa da ngay fay dernière bi nag bii mujj mooy ban mooy xurujul dam il xaydi wan nifaas mooy génn deretu gësin wala na mooy deretu règle mu ne su boobaa sa koor day yàqu képp ku óor na nekk en état óor ba bëccëgu koor na dem am doom su boobaa sa koor gi yàqu la parce que deretu gësin boobu génn si yow la mooy deretu am doom bi nga lii loonu bu dee nag ki nga xamante ne dafa óor ba si bëccëgu weeru koor règle am génn su boobaa koor gi day yàqu su paree mu daal di fay su koor gi jeexee day xool ñaari jours la toogoon su paree mu daal di koy fay kon foofu la ñuy yemandi ko incha allah ba beneen yoon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu